dama len di wax ben affaire bo xamné bo ngeen ko duggé ben affaire dama ko wax man suma dé Aliou Cissé dama dem séti lenen té bayyi bayyi football non mais attends équipe nationale bi limo am ni até yo kay man ak yo ñu té 2021 limo am ni du ko am manul demat final li nak mako japp nak man dëntal li nak waaw 2021 du am li. Tu penses que Aliou Cissé manul yob wat équipe nationale finale? Non, fi la yem chance bi ñu amone ci bi yoon bi dafa chance la. Kan nga dajal? Ñom Kenya bi la Algérie debeto Algérie bi. Lolu mayu Yalla la. Yoon bi la won. Parce que bo gagné won Algérie, nga jël pay ci pour bobu. Ya nga doon dem dajak ñom Nigeria, ñom Égypte, ñom nangam, ñoo ngay dajal. Bu wa mom bo fa dugon to. Bo fa dugon tok leg nak leena yo nga dem atene yo ko dajal ñom bene mouchi Uganda gane ñoon dañu Kenya ñoonu ay équipe yu mëna door la Sénégal la yo nga avec ça yoon bi leer kenn nga dajal Tunisie xaw la dajji nga am but contre camp xaw na la dajji bu sen penalty bobu dugon ngeen xam kon nak mu ngi non dama né Aliou Cissé lañu dem outé benen entraîneur Aliou Cissé xam na né ah jamba la nak xam nga mo nek jamba waaw fédération bu nul bi bo xamné amuñu ambition waaw parce que boy dem ba di signer contrat ak entraîneur Sénégal fumu tok sa way nañu wante deug way Sénégal fumu toll waaw ba ñu soxlu ñu coupe d'Afrique champion d'Afrique voilà. Gobis champion d'Afrique. Champion, on est champion. Gobis, champion d'Afrique.